mbiram tey nga jàpp ko dundam gépp da ko jeexal ci xidma ak ibaadatu am takku ak pasteef balum song daane ko woyof lool tax xam-xammee ragal ŋàññi taxti ko fetal mbàkke moo aw ngir ma bur yàlla gindi ko waxam ak jëfam dëppoo du soppeeku benn bis talum aaye mos koo def talum wax de jëf na ko ku daa def la war ko lépp ci yàlla ak ci képp nit te daa terle ànd ak tàllikum soppi ko tabem ngaa waral way laaj yi kenn dootu fàtte ko dëggum ngaa waral way jub yépp maa si sopp ko liggéeyal Sëriñ Tuuba ak it gëm ko wóolu ko ku xam-xam ne yitteem jëpp loolu rek la génn ko tabax kër Sëriñ Tuuba de moom mooy ki njëkki ko ba tey kër Sëriñ Tuuba yi kenn mënta wàññi ko amul ndand kii moo tedd amul ndand kii mooy cam su am personnalité taxam yàlla gëm yónneen bi gëm sëñ bi wóolu ko ki may woy de mooy jàmbaar ki may woy de mooy jàmbaar ja koo tudd aw turam la muy tekki mooy cey ngir ne Pastef ba yem na ko ku naw nit de war koo roy su fekkee il est honnête Sëriñ Abdoulaye royteef la nit ku Sëriñ Abdoulaye royteef la kuy nit da xam na ko ku naw nit de war koo roy su fekkee il est honnête Sëriñ Abdoulaye royteef la kuy nit da xam na ko ku ne xam ko ci jàmbaare awtiis du tax mu rët mosul rof ba tam ngir mbam kenn mënta wecc ko ku ne xam ko ci njàmbaare awtiis du tax mu rët mosul rof ba tam ngir mbam kenn mënta wecc ko na bur yàlla fay ko yiw te dollee ti kuy ngërëm yu sax dàkk sottil ko taw mbég te dotti ko te def nuy murid yuy gën di gëm sëñ bi saa su ne ci barkeb Sëriñ Tuuba musal not ci folliku huna gada bardi summa unhi qasidati wa abyatuha yaun wa haun maqat mu ko salaatun min al mawla ala al mustafa nabi ma al ali wal ashaabi fekk noo ngi sant ko di Cheikh Abdoul Ahad